طالبة العلم البشرى من نور الفوز الوضاحي قد نلت طموحي. باو جايون نيو فضولاً جاخان بذكر الله جل كتب يالا خالقه ني أجي بندسين فباهو تاني جايون النوم نلو في الليل تقدي بالمناجات جندكو ديالنتي يالا ena ñoom day dañu taggo won ak lepp ñu wax ci xaan te taxo tuddu yalla mi nga xamne mo leen dund rek xamne kon tuddu yalla rek mo leen taxo won taggo ak ci xaan mi wax ci xaan faaw faaw bu gudde itam ñu jaay nelaw jënde ko di yalla mi yalla manam guddi duñ ca nelaw dañuy taxaw tem ci diyalé sen borom tajfo dana becc ngeen al mazajha te dukaye fi leen ci guddii juno bu fugo seeni wal nasina bur nu ñu faté salma salma walayla ak layla bil busharati ci ndege bu gudde ba tedd neex dañu daldi bayyi seeni te dukaye faté jongolo ni ki salma ak layla deugmal rek seen borom di deyalé ak mom diko jaamu fa haysuma barasat fofu xamné gennuna mba feñna layla layla bi bahjatiha ci taram ba tawallaw ñu deddu an hawalis ko ila mo la jëm ci bor bi defa hatin ci ay top sayu jongama genné ñoom dañ koy daw wan ko gannaaw dolli ko jëm ci seen borom dolle top seen borom fatte jongomaak taram baak lepp yu aduna ak la ci biiram yen soona dara ñu fatte layla layla wa sohda ak sohda fi qiyamihimo ci seen taxaway ba musta'nisina ngir mu ñuy way wettaliko bi azkarin ci ay sikkar wa ayatin akilaya kene bu gudde dañu taxaw di jaamu yalla moy di julli seen xel du nek ci luma yalla rek ak magam ak bëgg jot ngeeramum waye seen xel doon ci jongama niki layla ba shohda dedet buñ do julle buñ do sikaro buñ do jangal qur'an dal lu ci mëna doon yalla rek moy nek ci seeni xol faté nañ lepp lu bokku to yalla rawante na nak jongama niki layla ba shohda hadithu ñu seen waxtaan zikru mohonin modi tuddu yalla mi aji doylo no nafiin ku di aji jariñ samadin ku di kuñ djublu ci aajo la zikru hindin du tuddu hindu wa lubuna ak lubuna fil maqalat ci wax ya ci waxtaan yépp dal moy tuddu yalla rek tuddu yalla ba leneen muy delu ci tuddu yalla ndax yene ja rek ko lañuy sax waye duñu tuddu waxtaanu jongoma ba waxtaanu aduna ya talibatal ilmil bushra min nuril fawzil wadhahi qad nilti tumu